toog nañu laaw génn na defeti na maninam laaw génn na waaye ki ko topp mooy taxawaa Augustin ci gannaaw Augustin jiital na fas yi Augustin jiital na fas yi waaye dugg na seen biir waaye laaw génn na Augustin effacé na ko dugg na seen biir tee nañu laaw génn na waaye déglu nañu Ndeye Fama Der taxaw na waaye laaw a génn ba léegi laaw génn na waaye gis naa Amine léegi laaw dugg na ci biir kii nga xam ne taxawaa dugg na waaye ñu bàyyi Amine mu dem waaye laaw li mu joxe bari na Amine dem na Pape Djibi Diop a ko war magu Fallou Diop waaye laaw lim leen jox bari na waaye Auguste toog na 5e position waaye Kasumay 2 nga koy déglu tey Amine nga koy déglu Amine 2e position laaw génn na laaw toll na ci terrain basket bi laaw toll na ci terrain basket bi xaw ma ko amul 1000 mètres waaye laaw am na 1000 mètres xaw ma ko amul 1000 mètres waaye laaw am na 1000 mètres waaye 1000 gaa yaa ngi ñëw baral nañu tànk yi Amine toog na 2e position Medina képp na aras bi Medina képp na aras bi waaye laaw génn na dawal nañu Ndeye Fama Der dawal nañu adjudant dawal nañu Aminou Oumah waaye Amine bàyyi na waaye laaw moo génn ba léegi laaw moo génn ba léegi waaye door nañ Kasumay 2 mu gem door nañ Kasumay Ndeye Fama Der dem na Ndeye Fama door nañ Kasumay 2 dem na Aminou Oumah takk na door nañu Auguste Diop Kasumay 2 Aminou Oumah Kasumay 2 génn na dawal nañu Medina 4e position Kasumay 2 génn na dawal nañu Aminou Oumah Karwasi takk na Kasumay takk na Aminou Oumah génn na waaye Auguste daw na Aminou Oumah génn na Medina 4e position Aminou Oumah taw na Aminou Oumah génn na Medina 4e position Karwasi takk na Auguste ngi 2e position Medina génn na Aminou Oumah moo génn Aminou Oumah génn na doomi toye moo bi doomi pasteur biir bi Aminou Oumah génn na Aminou Oumah ñëw na Aminou Oumah raw na premier Aminou Oumah 2e Auguste Diop 3e Medina 4e Gona Latir diaspora même weeru koor sax damay seetaan Dalinkoor moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal Baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di bakatari yaba fàttali ma am na 2 ans arif ak yaba course hippique sama kona nigga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg jaajëfal Bàcci Diop Omar Baw Papis Ñaa professeur Sakhir Thiam ak Cheikh Ñang Bayjen Mbay Jili Mbay fàtte wuñu kenn ñu ngi leen di bëgg xam nga coow li bëri woon na waaye nag sant yàlla léegi rawante ànd rek ñun raw nañ bis bu ne lii di waaw man xam naa ne tey bu soobee yàlla nii ba su ma avancé woo su ma ñëwaatee damay raw premier waaw dama avancé waat toog liggéey dama liggéey ba feebar waaw ci kàttanu suñu borom incha allah la 9 maa ay avant incha allah. noonu ñaan yàlla rek yàlla di am def jàmm ci course hippique waaye xam nga ni lii mooy course hippique waaye gàcce ngalaama le président Alaaji Cheikh Tidiane Niang waaye gàcce ngalaama li nga xamante ne mooy welcome call félicitations lii mooy course li nga xamante ni mooy grand prix Perlefine Aminou Oumah bu Omar Ba Junior moo ko raw gàcce ngalaama Omar Ba Junior waaye félicitations di ñaan yàlla na yàlla def jàmm di wax course hippique ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kenn mënut a xaajale course hippique lii soo ko gisee nga xam se ni lu wër te jeex rek du jeex yàlla na jàmm yàgg yàlla defal ñu jàmm waaye Aminou Oumah ngi noonu nga xamante ni mooy bisu welcome call
li nga xamante ni mooy Grand Prix Perlefine Omar Ba Junior raw na ko gàcce ngalaama yàlla def jàmm.